bande annonce épisode 25 doomu baay salaamaaleykum Khadija nee na day génn kër gi lu tax muy génn kër gi nag balaa ciy ñëw ngay demande nga abonné ci chaîne bi bës cloche notification bi loolu dina waral bépp vidéo bu ñu dugal nga bokk si ñu koy njëkk a jot ñu ngi lay demande nga amee vidéo bi may ñu ay kër ci commentaire yi let's go. mais gars yi balaa may commencé ak yéen bëgg naa ñu dugg ci commentaire yi may mère Tabara mi ay kër yu bëree ndax mérité na ko. diggante Pa Cheikh Tidiane mi nag ak mère Nogay ba léegi coow li mu ngi gën di continuer ndax kenn ku nekk yaa ngi denc secret boo xam ne yaa ngi ko war a wax waaye kii di mère Nogay mu xamal Pa Cheikh Tidiane ne ko fii boo waxee rek moo wax parce que ni nga ma ëmbalee sama sànqal noonu laa la ëmbalee sànqal mu mel ni kenn ku nekk si ñoom ñaar mu ngi ëmbal sa morom sànqal. Pa Cheikh Tidiane nag li muy xam ne nëbb na ko muy dem ak Abdourahmane gi nga xam ne dañ koo naawtal est ce que yoon la mun a bugg a Tabara. comme coow am na ci kër gi yaakaar naa ne problème yi waroon na mën a doxee réglé wu fii problème yëpp mënoon nañ ko génnee ndoor fii ñi daal mu daal di ko réglé benn yoon une bonne fois pour tout. su ko defee këram jàmm mën a del ci kër gi mais fekk ngi nëbbu problème yi nga xam ne mu ngi am ci kër gi jàmm du mos a del ci fii ci këram. donte la attaque na Nogay daal di ko wax ne ko naawtal gi nga def Abdourahmane dama bëgg nga génne ko ba mu setaat wecc mu mel nii kon Pa Cheikh Tidiane mi li ko imaam bi waxoon moom dafa gëm ne mère Nogay mi la man nag jàpp naa ne yooxu mën na jox fi ñu ko fogeewoo loolu waral tax ba mère Nogay daal dina ñokket dam ci ki nga xam ne moo nekk Isaaka di waxtaan ak moom pour ut wàllu pour diggante moom mi ak Cheikh Tidiane pour Cheikh Tidiane bu mu wax dem gim dem ci Isaaka nag ñaar rek moo ko mën a waral benn mu dem pour waxtaan ak moom Isaaka dox digganteem ak Cheikh Tidiane ba bu mu wax wa ilaa Isaaka mi naawtan gi nga xam ne naawtal nañ ko Abdourahmane am na lu mu ci xam ndax Isaaka ak Pa Cheikh mi ay doomu baay lañ kon mu mel ni doomu baay gi dina mujjee ci ñoom ñaar mi tamit muy diggante Cheikh Tidiane ak Isaaka muy coow loo xam ne ñoom it boo xoolee ñoom ñaar daanaka seen juboo sax mënul noonu kon mère Nogay bu warul biti ko dem ci Isaaka daal di waxtaan ak moom dafa mel ni dafa jóg carrément pour lënkaloo ak ki nga xam ne moom moo nekk Isaaka pour daaneel Cheikh Tidiane waaye est ce que loolu dina yomb en tout cas mère Nogay mi lum daanu taxut mu bàyyi kon daal jàpp naa ne bi ñuy wax doom ja ndey ja daal diggante mère Nogay ak Khadija mi doy na ci misaal ndax Khadija moom ndeyam dëgg la niroot parce que ndeyam lum daanu taxut mu bàyyi même Khadija tamit noonu la mel lum daanu taxut mu bàyyi en tout cas daal lii bu doon maximum la borom mooy xonq yi daal ñu ngi rey borom mooy ñuul est ce que Khadija dina bàyyi di xeex ak ñu xees ñi gëwuma ko benn yoon parce que Khadija mi soxna Butoor mais rek la may fàttali dafa mel ni même rôle boobu moom la nekk di jouer fii nii day def li muy def ba pare ñu jàpp ko mu wëlbati ko dem defaat lu gën a pire te même Khadija mi loolu la nekk di def li nga xam ne moom moo pire ñi jàpp la ci loolu nga wëlbati ko dem defaat lu gën a pire imagine toi Khadija moom mu dem di liggéey Aysatu diggante moom ak Alpha daf soog ci yoon bi ba ñuy wax ne yow yaa ngi ci diggante dund ak dee mu wëlbatiku wéer ñëpp foog ne day teg lenge yi mu gën a defarowaat waaye gën a jaxasewaat diggante bi tey gi fan la mujj ak Alpha dem ba yaakaar ne Alpha da koy takk liggéey Alpha doyut ko mu liggéeyaat Aysatu doyut ko tey mu dem di macro Alpha mais fekkatoo ne gars yi dañ koo teg dil ba mu dem ba jàpp ne Alpha mii da koy takk génne nañ ko ci kër ga ñoom Alpha te Khadija mi dina tax mu bàyyi Aysatu ak Alpha ñoom ñaar seen sëy bi mën a neex seen sëy bi mën a nekk si jàmm en tout cas daal Aysatu ak Alpha profité loon bien parce que Khadija mi ni ma gis muy dallu nii bis bu jógaatee mën na gën a métti ci yéen kon nag lépp loo leen man yow ngeen jim ko def benn yoon ngeen toog ngeen waxtaan bépp saytaane boo xam ne day nekk seen diggante ak lépp loo xam ne mu ngi war a dox seen diggante ngeen toog ngeen waxtaan ci nga xam ne gàllankoor yi dina jeex benn yoon nga xam ne Khadija bu jógaatee du man ci yéen dara réaction Aysatu nag ci Khadija bettul man ndax dem na ba néegam fekk ko fa daal di ko songu xeex dóor ko foofu noonu waaye loolu lan laa si jàngatee rek mooy kii di Aysatu dafa mel ni xippi na bëtam bu baax a baax kon lu doon nelaw ci moom Khadija daal dina koy yee ndax Aysatu mi day continuer di gëm Khadija ba léegi ndax est ce que dina joxaat Khadija confiance jàpp ma ne loolu Aysatu dina ko xalaat ci kaw suuf ndax Khadija mii nii képp koo xam ne jox nga ko confiance ci série bii nii muy Aysatu muy Mariama ñoom loolu bu baax moom dof lañ lay jàppee dafa enul sax maana Aysatu li ko Khadija daf yëpp mu teg ci gëtam dem ba am confirmation ne Khadija mi lépp lu mu nekk suba ba ngoon jot moom mooy yàq digganteem ak Alpha moom Aysatu mi mu xam loolu ba pare war a wëlbatiku dem di àndaat ak Khadija loolu gëw ma ne Aysatu mi dina def loolu en tout cas Khadija bu toogee mu ne day génn kër gi parce que lan dafa xat ci kër gi parce que lu tax mooy gàcce bi nga xam ne moom am na ko waaye Khadija est ce que gàcce dina ko daal xam naa ne lii da koy def nii rek pour exprès pour gars yi pour xool kan moo ko jox bopp ci kër gi waaye dafa mel ni mère Nogay mi nga xam ne moo nekk yaay moom rek moom
moo d'accord ci génn kër gi waaye ñëpp d'accord nañ ci génn kër gi est-ce que Pa Cheikh Tidiane tamit dina bàyyi Khadija mu génn kër gi est-ce que Khadija bu génnee kër gi fan la war a dem tamit moom it Khadija loolu tamit nekk na loo xam ne lu jaaxal ñu bëri la Khadija mi bu génnee kër gi fan la war a dem bu doon doom bu góor sax ñu ne bu génnee kër gi dina am fu mu jëm dina am fu mu jaar dina mën a dem luye yi mën na am fu mu nekk mais Khadija doom bu jigéen la xamul fenn furut kër papam tey bu génnee kër gi fan la war a mën a dem sûrement nag kii da koy def rek mu nekk ay prétention yoo xam ne da koy def nii rek pour gars yi mën ko jégal pour gars yi mën ko jëlale waaye xam naa ne tamit loolu du tax Aysatu ànd ak moom beneen yoon ndax Aysatu moom mi ma gis nii jeexal na ak Khadija digganteem ak Khadija moom intaha c'est fini jeex na tàkk xam naa ne ak lu mën a xew Khadija moom kër gi moom gëwma dina ko génn ndax Pa Cheikh Tidiane mi gëwma ne mu bàyyi ko benn yoon pour mu génn kër gi bu ko defee nag Khadija daal di defarwaat toogaat ci kër gi defaraat ba jekk mën a attaqué waat gars yi en tout cas moom xam naa ne moom du bàyyi benn yoon kon lii moo nekkoon li leen andiloon pour analyser leen ko ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax bu nekkee vidéo bi neex na la aimé ko may ñu ay kër ci commentaire yow mu abonné gul nag maa ngi lay demande encore une fois nga abonné te yàlla tax képp koo xam ne abonné daal aimé vidéo bi may ñu ay kër ci commentaire yi li nga bëgg yaa ko xam yan na ko yàlla defal